xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Bayna Gueye di ab activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu fi sampee akub mouvement politique daal di koy dippee Sénégal bi ñu bokk. te li ni mel mu lancé woon ko ci bés bi nga xam ne moom lañ doon amal dialogue national bi ci réew mii di Sénégal ne plan d'action bi nga xam ne moom la kookee di Barthélémy Dias amaloon ngir daal di fexe ba mouvement boobee daal di am doole ne plan d'action boobee daal dinay daanu ci ndox mi dafa tombé à l'eau te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu lancé mouvement boobee ba noppi kenn déggaatut kenn daal di ciy àddu si li ni mel kii di Bayna Gueye ne kii di Barthélémy Dias ci lu mu doon compter ngir daal di amal aku plan d'action ngir daal di renforcer bu baax mouvement politique am bi moom mooy benn plateforme bi nga xam ne da koo lancé woon te ne plateforme boobee lu ko taxoon a jug moom mooy mu daal di fexe mu daal di regrouper le maximum d'élus locaux ci réewu Sénégal maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay ndombal tànk maanaam ñu daal di nekk ay maire wala ay député te ñu daal di bokk ci parti politique bii di taxawu Sénégal. wala ñu bokkaloon ak moom coalition biñ dippee yeewu askan wi waaye nag ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu lancé plateforme boobee ba noppi ne ci réewu Sénégal ak lu maire yi di bëri ak nu député yi di bëri ne benn maire rek moom moo daal di fekk ji kookee di Barthélémy Dias te ne maire boobee moom mooy Alioune Tall mi nga xam ne moom mooy maireu commune Mermoz donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias mouvement bi mu lancé daal di koy dippee Sénégal gi ñu bokk ci waxtu bi ñu nekk nii ci ay lënc lañ daal di nekk ndax ne seen plan d'action buñ yaakaaroon ngir daal di dëgëral seen mouvement bi ne plan d'action boobee daal dinay échoué. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.